الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen baal àq te di leen baal àq di ñaan suñu borom mu boole di jéggal di nuyu mboolem ñu teew ci barab bi yëpp muy góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyi ñu kenn di nuyu imaam yi fi nekk yëpp di nuyu mboolem kilifa bu teew ci barab bi di nuyu waa daayira Tawfiqul Haadi di nuyu sëñ Modou Fa sëriñ Daouda sëriñ Cheikh sëriñ Ablaye sëriñ Fallou yëpp rek ñu ngi leen di nuyu te di ñaan suñu borom mu gën ñoo boole dimbali rek te gën ñoo xeer ci lu baax ci barke sëriñ bi kàddu yi moom kàddu yi soññe rek te lay doon ndax ak jullit moom daa gaaw a fàtte te li yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin mooy jullit ñi dee leen fàttali ndax fàttali dana jariñ ku gëm yàlla fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin waaye fàttali ki ñuy jariñ mooy ci ragal yàlla ci gëm yàlla jamono bii ñu toll nag jamono bi doy waar la jamono bi kéntaane sax waaye li si musal nit weesuwul ñaar mooy wéeru ci yàlla ak sax ci jub wéeru ci yàlla sax ci jub ndax jàmbaar amul sëñ Abdul Xaadir ku mësaana wax daan wax ne xaw ma jàmbaar ku yàlla dimbale rek laa xam ndax doomu aadama suñu borom bi ko bindee da koo bindul ci mat da koo bind ci doye bi léeg-léeg mu jëf yoo xam ne ñëpp koy yéem léeg-léeg it mu jëf yoo xam ne ñëpp dañuy yéem mais lii ñu ko doomu aadama mooy defee yàlla ne wa xuliqal insaanu da'iifan doomu aadama maa ko bind man suñu borom waaye dama ko bind mu doye di lool fii ñu nekk nag li ñu bàyyi ci adduna te ñu war koo xam mooy jaamu yàlla mooy jàmmu tey mooy jaamu yàlla mooy jàmmi tey mooy jàmmi ëllëg képp koo leen seen mu nekk kat kookee rek moo jara jële kookee rek moo jara topp kookee rek moo jara bëgg koo leen gis nekk ca nag ay mbiram lu mu rëy ci saayir ak lu mu nuru lu yëkkati ko du dara ndax fii ñu doon jox aw tur lan lañ def ci nopp ndeyjoor bi mooy dañ cee nopp dañoo nopp ci noppu ndeyjoor bi yëpp am ci nopp amoon li tax nit bu génnee àddina bu ñu jullee néew duñu nodd duñu li xam mooy defoon nañ ko ba noppi boo gënee ci àddina nodd nañ ci ndeyjoor li xamal nañ la li des nag mooy jullee la boo tax jullee néew amul li xam amul nodd ndax defoon nañ ko ba noppi diggante bi nga ciy dund nag loo am ci ëllëg ci nga koy liggéeyee te ñu xam ne
jamono doy na waar lool saa su ne nga dégg loo xam ne danga naan lii kat jàppoon naa ne doomu aadama sañu koo def waaye saa su ne yaa ngi teg sa bët te di ko gis muy lu doy waar waaye la may wax mooy xaw ñu xam ne ak jullit lay ngànnaayam mooy wéeru ci yàlla te jéem a góorgóorlu ci jub mbokk yi secret bi du dara jub yéen bi salaay salaam ba waa ji ñëwee na ko dénk ma mooy dana ko gëmal yàlla te sax ci jub saxal ci ak jub fi mu ne dañuy wax ne nit mën naa nax ñëpp doomu aadama mën naa nax ñëpp mën nga leen nax waaye ñaar nga mënta nax mënoo nax yàlla mënoo nax sa bopp ne doomu aadama boo gis muy dox li muy jëf moom mi koy jëf xam na li muy jëf lu mu doon lam ca yéene xam na ko la ko tax a dugg xam na ko lépp xam na ko waaye suñu borom mi nga xam ne it innahu alimun bi daati sudur li ci sa biir xol bi moom suñu borom moo la ko gën a xam comme mënoo nax yàlla mënoo naxit sa bopp doomu aadama nag nit ki dana nekk ci mbon ndax nit ki bis bi ñu njëkk a def lu mbon da koy heurté lool waaye mbonte boobu nag nit ki bu ko defee ak fiir lay def ci xolam day def benn caas bu ñuul kukk lay def ci xolam bu ko defaatee mu defaat beneen caas ci xolam bu ko defaatee mu defaat beneenu caas ci xolam day dem ba nag xol bi noonee mu weexee woon day mujj nag ñuul kukk moom la yàlla ne kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun yàlla ne nag seen xol yooyu ne mujj na daal di ñuul kukk daal di tilim ngir jëf yu bon yi nga xam ne doon nañ ko nekk ci adduna di ko jëf bu nit ko yeggee foofa nag ragalatul dara jombatul dara ruusatul dara yàlla ñu yàlla musal ci ab jaam dem ba yegg ci kallaa bal raana ala qulubihim ndax nit ki fa mu war a demee ba war a tiit ci boppam mooy bi mu demee ba yëg ne moom rusatul yàlla doomu aadama bi li la yàlla bindee ak lim la defal ci nga war a xamee ne jokkoo gi waroon a am sa diggante ak sa borom dagg na dara desatu ko mooy yëg bi lay yëg ne yow rusatoo yàlla waaye doomu aadama yi lay yëg ndax li ngay def ci biir nit ñi ñu kër ci ñoom soo wéetee yaa ngi nekk ci loo xam ne yàlla bëgg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko te xam nga ne nit ñi gisuñ la waaye yow bàyyeetoo xel yàlla yàlla moom bàyyiwoo ko xel doomu aadama yi ngay bàyyi xel ñu xamal la bañ ñu weer la waaye yàlla mi la sax bind la jox la xel jox la kàttan defu la mala suñu borom moom nga waroon a bàyyi xel jamono bii gis ngeen ne yàlla la waxoon lépp ci alquran ñu ngi gis mbir ñi am nga xam ne muy phénomène boo xam ne damay wax ne lu bon doy waar gi mu doy waar mooy danañu dem ba borom ñaari tur yi fi ne buñ ko waxatee day mel ne benn sàcc buñ jàpp rek yóbbu ko ci kaso ba maanaam day dem ba banaa ni jëw ci xelu nit ñi buñ ne diw jàpp nañ ko borom ñaari tur la ni mu mel ci sa xel ak sa xol mooy daa mel ne benn waaye bu sàcc benn jur ñu jàpp ko yóbbu ci kaso ba buñ delloo ay at ci ginnaaw tur bi rek dafa diisoon ci ñu bari tudd tur bi tudd ko rek dafa diisoon ci yow waaye dañuy dem di ko woyofal dem ba ci bu ñu yàlla dimbalee ci kanam noonu lay mujj man
boo déggee ci rajo bi ñu ne diw jàpp nañ ko borom ñaari tur yi la wala nangam ah da nga naan loolu de moo koo xam ne dafa sàccoon bay yóbbu ko ci kaso bi loolu lay mujj yem waaye loola nit ki fan yi gis ngeen pour jàpp nga miin soo demee ñu tegal la ne la nangam ak nangam loo ci xam nga ne lii de laale wuma ci dara laale wuma ci dara ñu ne la waa baax na génneel la ay vidéo yoo xam ne yaay wax sa jëmm di génn ne la lii nag loo ci xam bu boobaa mbokk yi dara desitu ko lu dul ne lii kat man rek maa ko def moo ne de ki def loolu am pexe ba nga xam ne mën na laa jàpp ci loxo ci poos ba doo ko miin te jëf yi bi koy jëf moom yëgu xamu ko woon musut a yor sa numéro musuloon a dajee bis ñëw mu jàpp la ci mbir ba ne la lii yaa ko def te mënoo ko miin boo bàyyi woon xel yàlla mi la waxoon alam tara anna allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard alam tara xanaa gisoo anna allaha laka yàlla ya'lamu dana xam ma fi samawati wa ma fi al-ard lan moo ci génn yàlla nee na xam naa mbooleem li ci asamaan yi ak li ci suuf maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabi'uhum yàlla nee na saa boo leen nekkee ñetti nit ci néeg tëj ko nekk ca la leen neex yàlla nee na maa leen ñeenteel maa ngi leen di gis wala xamsatin illa huwa saadisuhum yàlla nee na boo leen doonee juróom maa leen juróom benn wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aynama kaanu yàlla nee na boo leen gën a yées ñaar wala ngeen gën a bari ñaar suñu borom nee na foo leen mën a ne maa ngi ànd ak waaye yéemu ca nee na la summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyaamah te la nga defoon lépp bu ëllëgee dama la koy tegal te doo ko mën a lay te ku ko yàlla wax nag nga war koo gëm mbokk yi kon lii xam ne Sëriñ Tuubaa amut lu bon xam nga lu sëñ bi am lu baax daf koo teel a wax faaraqtu iblisa wa jamii al mafasid tàqali ko na maag iblis man Sëriñ Tuubaa mbooleem lu bon man Sëriñ Tuubaa tàqali ko na maag moom ci nepp laat nag daana wax ne nit ku nekk ci naqari yàlla wala nga nekk ci tàppale ñetti at rek la dund ci nepp laat daana wax ne tàppale ñetti at lay dund at mi ngay lël plan yi at mi ngay def tàppale yi ak at mi ne addina bi yëpp di dégmal ci ak addina bi la ñëpp bàyyi nee na tàppale ñetti at lay dund atum tàppale bi at mi la ñëpp dégmal ci at mi la ñëpp bàyyi kon ku nekk ci ñun di jullit laataa ngaa doonu jullit laataa nga doonu murit wala nga doonu tijaan la nekk ci yow ak jullit la yàlla bind gim la bind nga xam ne yàlla ni mu bindee nit moo gën a rafet ci bind bu rafet la yàlla bind doomu aadama te dañu wax ne mala yi sax dañoo ragal nit ngir na ko yàlla bindee waaye nit dana dem ci man di dem ci man ba weesu jëf yoo xam ne mala yi sax xalaatuñ ko jëf waaye sëriñ bi moom waxoon nañu bu baax ne ku nekk la nga baax la rek laa bokkoon yow waxoon nañu ko bu yàgg ku ne ci ñun la nga baax le laa bokk ak yow liggéeyal naa yàlla koo xam ne ba mu gane si àddina toll ci waxtu doon xale lañ wax ne soxna Jaara bu ko mësaana wax ne ko min dëbbi saalihiina qiyaamul layl gaa yu baax yi kat fañ daan rawante mooy naafila guddi Sëñ Tuubaa demagul ca daara ji di jàng alquran booba la sëriñ bi tàmbali woon wutub si jaada di taxaw ba fajar ba te jàng tàmbali bu te jàng alquran sëriñ Basiru nee na soxna Jaara bu ko mësaana def ci ginnaawam
di dox ba yegg ci barab boo xam ne dañ fay mooy yàlla wala ñu fay fo nga xam ne sëñ bi ca tout tànk ci saa yi waaye nee na dana gis Sëñ Tuubaa dana am melokaan woo xam ne day xam ne fii soxna Jaara jaar moo tax sëñ bi di def melokaan woo mooy koo xam ne la ko su def laan waxee woon saa bu musaana xëy boo ñëwee yaa ngi koy fekk muy jàng alquran wala mu yor ay xasaay diini kat bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala saa su ne mi ngi digal mag ñi def leen nangam nga xam ne doo ñëw mukk fekk Sëriñ Tuubaa ci la koy def saa su ne yaa ngi koy fekk mu nekk daal nga xam ne bis bu ne bu jant bi fenkee ci jaamu yàlla lay nekk suba ngoon di wéetal boromam ba jant bi sox yóbbaaleen ko ay jiw noonee la ko toppee ci bis yi toppee ko ci fan yi toppee ko ci weer yi toppee ko ci at yi ba niñ ko mujjee gis boo jëloon kaamilum alquran teg ne Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne bi mu gën a see addina ba niñ ko mujjee gis amul benn bis bu mës a xëy di liggéey lu jëm ci addina boo ko waatoon doo la kookee koo xam ne da nga ne Sëriñ Tuubaa laa yaakaar Sëriñ Tuubaa mooy sama sëriñ Sëriñ Tuubaa laa bëgg Sëriñ Tuubaa laay topp waaye mbokk yi ñun lan mooy suñu war a def ñun lan lañu war a def lan lañu war a jittoo suñ ne ñu baree bari ci ñun donte nag l'islam dafay wax ne diine la ñoo xam ne saa yër lay atte loolu nit ku ne la ngay nëbb ci sa biir yàlla li jëntiwuñ ko loola sa diggante sa borom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi ñu dugg ci Madina dafa doon dund ak ay naafeq xam nga naafeq mooy kat li nga soloo lay soloo bu jooy jotee mu jooy bu ñu wootee mu ñëw mën naa am musiba yi nga xam ne mooy am ci biir mbooloo mi sax moom moo koy tere waaye day raaxaloo ci seen biir di def li ngeen di def di waxee ni ngeen di waxee di jëfee ni ngeen di jëfee feeñal ko ci làmmiñam te ak bul ci xaram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan dund ak ay nit yoo xam ne wa mimman hawlakum min al a'raabi munaafiquun wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaaqi laa ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayni thumma yuradduuna ilaa 'adaabin 'aziim yàlla daa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa mimman hawlakum min al-a'raab ñi nga xam ne ñoo la wër ci arab yi wa min ahli al-madinati ak ñi dund ak yow ci Madina yàlla ne ko maradu 'ala an-nifaaq feebar nañu ci ak naafiq ne ko nag yow yonent bi xamoo leen nag laa ta'lamuhum xamoo leen ne ko yow yonent bi xamoo leen de laa ta'lamuhum waaye nahnu ñun yàlla na'lamuhum danañu leen xam ne ko xamoo leen dañu ñëw di bu julli jotee ñu dugg ci biir sàpp yi bu azaka jotee ñu ñëw joxe ci azaka bu xare waree amit ñu dugg jéem a xare ne ko nag laa ta'lamuhum xamoo leen nahnu na'lamuhum yàlla nee na ñun xam nañ leen te sanu'azzibuhum marratayn yàlla nee na danaa leen mbugal ñaari mbugal gi mooy saa bu naafiq nga feeñee sa addina yàq boo demee yàlla tàbbal la xamal waaye yàlla daana jox ay indication yu ci caractère ci naafiq yooyu boo leen bëggee xam ne nga xam ne yàlla bu wàccee aaya buy wax ci joxe wala yàlla wàccee aaya buy wax ci wàllu julli wala muñ da ngay gis ñu raaxaloo ci biir julli yi muñ koy dañ ko war a def waaw dañoo war a muñ wala wàllu joxe ñu ne waaw nañ joxe parce que nangam waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla da koo xamal ne ko nag ni ngay xamee am naafiq rek mooy saa bu ma wàccee ab saar boo xam ne ab aaya boo xam ne dama koy digle ne gis ni ki tey da ngeen a war a joxe seen bakkan ci yoon yàlla wa ida unzilat suratun muhkamatun wa dhukira fiha al-qitaalu ra'ayta alladhina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nadara al-maghshiyyi alayhi min al-mawt
nga xam ne yónni saa bu waxee ne ah ay lii kat suñu borom digle na nga xam ne bis ni ki tey joxe bakkan moom nit mënu koo naafeqee moom yéen mu ne ko yanzuruuna ilayka dañ naan la kuddi rek di la xool xam nga léeg-léeg nit jàkkaarloo yow di ko xool mel ni xoolu la fekk na dafa jaaxle ñu tàmbali di indi ay prétexte saxalatnaa amwaalunaa wa ahlunaa ñun de suñu njaboot bi bàyyi ginnaaw waaw sama soxna si nga xam ne dafa feebar wut ay prétexte yàlla ne yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi quluubihim dañuy wax loo xam ne ci seen làmmiñ la yem waaye am tuuti ci seen biir xol moo tax nag nit ki ku ne defar sa biti am na solo lool waaye defaral sa biir ndax tasawuf bii ñuy dund kat sëriñ bi nam ko xamlee mooy alhamdulillahi alladi minna xalaq ixlaasa sa'yin wa muraa'at al adab man yanzur al quluba wa saraira duna alladi minna yakunu zahira lii feeñ ci ñun yére bi nga sol ak dangaa ñool ak dangaa xees ak dangaa gàtt ak yooyu yëpp suñu borom du ko xool yàlla li muy xool mooy li nga gis biir xol bi loolu la yàlla xool donc seytaane ku doy waar la su ne jàng xasida taxul ñu mucc ci seytaane jàng alquran taxul a mucc ci seytaane la la cay tax a mucc mooy wéeru ca yàlla sëñ Tuubaa boo gisee ca Masaalik hasbuka minhu mastahara fi nusuusi min sha'nihi ma'a al-fataa dirtiisi wa sha'nu Bal'aam allazii tabahhara ilman kafaa zajran liman tadabbara laa ta'manu makaa'ida ash-shaytaani qabla firaaqi ruuhi lil-abdaani fa innahu waqta al-mamaati ya'tii shakhsan likay yuhrimahu at-taa'at. Sëñ Tuubaa nee na Iblis du la bàyyi mukk ba keroog ngay tëdd ci lalu sukuraat sax Iblis a ngi ñëw ngir dévier la ngir nga ëllëgee nga mën a bokk ci aw nitam waaye Sëñ Tuubaa nee na boo ci bëggee mucc mooy moom nam def inni ja'altu llaha rabbiya yaqul baynahu wa bayni ibadiya yasul saa bu Iblis jugee bëgg maa song man Sëñ Tuubaa du ma def lenn lu dul daw wéeru ci yàlla te nit ki gis nga boo tuddatul yàlla boo demee ba tuddatoo yàlla rek Iblis song te Iblis nim lay songee la tax mu naqaree daan mooy lan moom dañu découragé ci ne boo jugoon ne danaa julli wala danaa jéem a def lu baax la mu njëkk xeexanteeg yow mooy ah surtout doo xaaral ma ci kanam tuuti ah waaw yow dangaa yàkkamti waaye dafa naan xaaral tuuti rek bu ko defee tayal loole soo xeexeeg moom ci étape boobu ba rëcc ko du bàyyi de boo góorgóorlu taxaw ne da ngay def loola danaan la ah surtout doo ko yàkkamti ah sooy def gaawal yàkkamti affaire yooyu yàkkamti nit ñaa ngi leen di waxtaan ah waxtaan dañ la raw de bu ko defee nga paraxee li ngay def soo xeexeeg moom ci def ko fexe ba teewloo li ngay teewlu ba def ko nit ko war a defee ba tey du la bàyyi day ñëwaat ah waaw yow koy jàmbaar gaa ngi ne la guddi yow ngay jaamu yàlla ah yow koy tudd bokkul bu ko defee nag yëg loola sa bopp bu la yëg loowee sa bopp nag nga daal di tàmbalee yoon yàq tàmbalee delluwaat ginnaaw nekk ca la nga war a nekk moo tax nga gis ku soobu jëm ci yàlla ginnaat ket summa rujuuhu ila al mu'taadi qabla wusuulihi kal irtidaad li gën a bon mooy nit ku dëgmal yàlla dem ba ca baare dem ba ca ginnaat ca ba ca ci moom kon nañu xam ne nit loo baax baax ku la mën a jur sëñ wallahi boo nekkul ci jub bokkoo koo fa dara la wa naadaa nuuhun rabbahu fa qaala rabbi inna ibnii min ahli wa inna wa'daka al-haqqu wa anta ahkamul haakimiin lu ko ci yàlla tegal qaala yàlla ne ko yaa Nuuh innahu laysa min ahli ba nga xamee ne ñun yàlla Nuuh di woote ba am ci njabootam ñoo xam ne la ko yàlla woote la woon ñoom bokkuñ ca
ba mbënd ma ñëwee muy woo yàlla ne ko inna ibni min ahli yow yàlla sama doom joojee de bul ko ci boole ndax ci man la bokk yàlla na ko déedéet bokkul ci yow de yaa Nuux innahu laysa min ahli bokkul ci yow ndax innahu amalun xayru saalih ndax lam nekkee woon ci kaw suuf di ko jëf bokkul ak li taxoon ma yónni la ci ñoom waaye yàlla misaal na ci alquran nit loo baax yàlla mën na laa nattoo doom ju dëng sëñ xoolal yut yàlla wa daraba allahu masalan lilladina kafaru imraata luutin imraata nuuhin wa imraata luut yónni yàlla noox yónni yàlla luut yàlla leen yónni ci nit ñi lu leen yàlla nattoo seeni soxnay bopp ña nga tabaar yàlla joxe na ci misaal wa daraba allahu masalan lilladina kafaru imraata nuuhin wa imraata luut kaanataa taxta abdayni min cibaadina saalihayn fa xaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min allahi shay'an donte ak yonent moo nekkoon seen borom kër jëriñu leen dara wa qiila udxula nnaara maa daaxiliin dugg leen safara ànd ak ñay jéem bu ëllëgee ca safara borom Sëriñ Tuubaa daal ñu wax ne wa'lam bi anna maa tafaawuta al-wara' bil ilmi wa diini yakunu xasira doomu aadama yi fi ñu rawantee bi ci sant de diw Mbàkke la sant diw si la sant déedéet yooyu xam nga moom amee soxla addi fa ida nufiqa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun yàlla ko wax saa buñ demee ba mën bëftu bi boo taxawee ci kanamu yàlla la la yàlla digaloon la lay laaj te la yàlla digaloon jàpp la lay laaj ñu xam ne fii ñu nekk mbokk yi diggante bu gàtt la boo xam ne mënoo fay def lu ump kenn te dañuy wax ne nit ki bu faatoo ba nit ñi ànd ak moom ba damay dem Mbàkke siyaare am sama mbokkum seede ma ne ko moo ne pourtant ñi ci tëdd ñëpp de mbooloo ñoo leen ci ànd gunge leen ci liggéey dem bàyyi leen ñu nit ca kanam mbooloo danañu gunge yóbbu ñu gas ba mu xóot jébbal ñu suñ borom waaye mbokk yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna al mayyita ida wudi'a fi qabrihi wa tawalla anhu ashaabuhu innahu la yasma'u qar'a ni'aalihi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki buñ ko gasalee pax gas ba mu xóot ñu defar ñu dugal ko ci biir bàmmeel maasale wër ko kii toogee ci ndeyjoor kii toogee ci càmmoñ ñu ne nañ def fukki Ixlaas ak benn am na ñoo xam ne sax ndeysaan bi ko sax def nañ jàng ñeent fukki Ixlaas am na ñoo xam ne amuñu jot boobu buñ ko tàmbalee di wan ginnaaw rek sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi dégg ñi ko doon denc fëggeetu dàll yi seen fëggeetu dàll yi ñu ngi koy dégg ñu ci lu baax la ci nga naan xëfeet nga waaw kon man la dama génn àddina boo tourné xool sa ndeyjoor xool sa càmmoñ xool fépp doo gis dara doo gis sa ndey doo gis sa baay doo gis sa sëriñ doo gis kenn xam nga doo koy gis say jëf moo tax looy def na leer ci sa bopp wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan yàlla nee na ku mën a nekk ci yow bu ëllëgee danaa wéet ak yow ci benn barab boo xam ne da ngay jàpp ne mennum yow laa bindoon mennum yow képp laa bindoon kon looy def la leer ci sa bopp yoon bi ñu sëñ bi jaar moom buñ ca jaaree sëñ bi dafa waxoon lii fi ne lii xew ci jamono yëpp moo tax murit war a góorgóorlu man saa soxna la ci soññee gis nga murit bu ne war ngaa wut Masaalikul Jinaan même boo ko mën a jàng sa jot mayu ko wutal son wu sëñ Abdourahmane teg ko ci sa place bi ngay liggéeyee saa su ne son bu jàll nga jël beneen te déglu te lépp loolu ci dégg dafa seen ko jël wala takun multafitan li kulli man ra'aytahu yusbihu shay'an fi zaman te bu teel la ñoo yeere ñoo jàngul wala takun bul nekk multafitan di gestu
li kulli man ci képp koo xam ne ra'aytahu gis nga ko yusbihu muy nurulu sayxan ab sëriñ ci jamono bi ñu nekk ndax fa laysa kullu ma tara mudawwara ka'kan wa laysa kullu daw'in qamara Sëñ Tuubaa nee na fa laysa kullu ma lépp loo xam ne tara gis nga ko mudawwara muy lu wër rek ka'kan muy booboo bul gis loo yaakaar mu wër la nii rek booboo la léeg-léeg nga matt wala nga sàqami sa bëñ na da rek waaye wa laysa kullu daw'in qamara Sëñ Tuubaa nee na bul gis lépp lu leer nga yaakaar na weer la wax ne ne nit ki duñ ko attee ci liy feeñ ci ay jëfam déedéet l'apparence est souvent trompeuse l'habit ne fait pas le moine doomu aadama nit on ne juge pas une personne de par son apparence nit li ñuy feeñ ci yére yi yëpp sëñ doon benn jaay bëri alal taxu la gën néewi alal taxu la bon lay tax ñu koy bon a ko gën te xam ba ne bokk boobu doomu aadama nit ki liñ koy mandargaale ci biir xol bi lay nekk sallallahu alayhi wa sallam ba mu daan wax ak taqwa haahuna taqwa fii lay def taqwa haahuna wa huwa yusiru ila sadrihi di junju dënnam bi xolam naan ragal yàlla fii lay nekk ragal yàlla fii lay nekk Sëriñ Tuubaa nee na bëri na koo xam ne day rëy lool ci bët nit ñi rubba abdin qad ala inda al-uyun ka annahu qutbu raha haysu yabin wasiituhu intashara fi l-buldaani fa huwa kal qirdi lada rahman Sëñ Tuubaa nee na rubba abdin bëri na ab jaam qad ala kawe na lool inda al-uyun ci bët nit ñi waaye ka annahu daa mel ni moom sax xutbu raxa mooy tuuru gën ga waxeen la ci nit yàlla yi day mel ne mooy xawsul wara mooy xutbu ba xay si yebin fu mu ne fan nga koy def wasiituhu dara jaam Sëñ Tuubaa ne intasara wasaaroona fil buldaani ci réew moo dem boo ko tuddee ñu xam waaye Sëñ Tuubaa ne foofu moom de kal xir bi mi ngi mel ne golo la da raxmaani fa yàlla sëriñ bi ko wax lii ñu ci masara yi ñu ci masara yi mbokk yi dañu xam ne sëñ bi la mu waxoon kun mu'minan wa musliman wa muhsinan sëñ bi foofu de xooluwul ku ca ne xasida yi day yeggale ci jàng ci yàlla waaw nag waaye sëñ bi faw ñu xam baat bi sëñ bi jëfandikoo ñun moo ñu nax tuwassilu aqlaami ilallahi lu ko rek ah aabid la wax aabid mooy koo xam ne la yàlla digle da koy jëfe ak di ko à la lettre di góorgóorlu ci li ko yàlla digal yëpp di wattandi ko li ko yàlla tere boo jëlee xasida Jaalibatul Maraaxib di ko jàng te nekk ab aabid xasida dana yegg loolu laa sakk amul waaye boo nekkee mooy sotub yàlla di def loo xam ne yow da nga koy feeñal ci kaw rek te sa biir nekkute wala ngay jàng xasida ngir ne ngistal moo tax ba koy jàng loolu du la yóbbu fenn sëñ bi moom li wax bu lañ aabid la sëñ Tuubaa wax aabid la sëñ Tuubaa wax tuwassilu aqlaami ila allahi aabidan bila xalwati wallahu abqa kama arna kon mbokk yi nañ góorgóorlu ci sellal suñuy jëf te ku ne la ngay jëf ko te yàlla tax te xam ne ña ngay dem ca bis boo xam ne kat dara du ko doy su ne kilifa yi ñu baree bari bi ñu leen ñaanal te dañ leen war di ñaanal loolu kat mënu koo weesu su ne diw boole woon doomu Sëñ Tuubaa nga ne yàlla ko yàlla yërëm li ñu dar seen génn loolu luñ koy waxee Allahu akbar sëñ nit buñ ko ñaanal loolu yërmande yàlla luñ koy ñaanal Sëriñ Fallu moom ci Abdul Xaadir mën a jàngale mat li roye li woon daa mësa am ko dend ak moom daal di wax ne doomu Sëñ Tuubaa yi ñu ngi ci jumaa ji benn sëñ bi barkalla benn sëñ bi ñu ngi koy ñeenaale Sëñ Fallu na ko loolu am solo xam nga lu am solo ñaanal leen fañ tëdd ñu dajee ak yërmande yàlla ndax ka nga xam ne ba mu lay indi ci àddina kenn yëgu dañoo jékki-jékki mu jëlee la fi te kenn amul kàttanu na ko bu mu fi jugee lu mu la bëgg a def mën na ko def te kenn du ko yëg
kon kilifa yii dañ leen di ñaanal ndax fële moom yàlla àjjana can danga àjjana ci boppam amul kenn ku liggéeyal yàlla ci kaw suuf foo yaakaar ne waxuma ko rek ci moom laa tàmbale foo yaakaar ne waxuma ko rek ci moom laa tàmbale ku mën a liggéeyal yàlla lu la dugal biir àjjana ndax loo jëf kàttan julli bi kan moo la may kàttan bi ku la may xel bi ku sawaral say cër bu la feebaraloon da ko man kon li ngay def amul dara lu génn yàlla torop Sëñ Abdul Xaadir ne xaw ma jàmbaar ku yàlla dimbale rek laa xam kon nañu góorgóorlu nañu sagal suñu bopp waaye nañu sagal Sëriñ Tuubaa nañu sagal suñu bopp waaye nañu sagal Sëriñ Tuubaa jamono jii li xew nag yàqu dara ndax moom addina yàgg ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñëw na ci moom ne ko man kat dama amoon soxna pour war la nag ak moom lu yàgg la ça date de très longtemps mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de dama amoon soxna dama amoon borom kër waaye damaa njaalo kooku lu ko lislaam wax ray sallallahu alayhi wa sallam boo fekkoon na mu ngi tollu diggante moom ndaw suuf Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal ba sippi ci ëmb boo demee ba sippi ci ëmb bi nga daal di ñëwaat kooku ànd naag ragal yàlla ndax xam na ne gàccaay àllaaxira moo gën a metti fii mu gàccaay addina mu ragal yàlla ba toll noonu ñëw ci ne ko man kat dama juum sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal ba sa ëmb jeex ñu ñëw ba ëmb ba jeexee sallallahu alayhi wa sallam digal saxaaba yi ne dem leen ngeen jàng ko ñu raj mu la lapidation ñu raj mu waaye sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko raj moo ba noppi daa wax ne nañ ko jullee Seydina Omar nag waa dañuy jullee kii dañ koy jullee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag waa ji de ndaw ji tuubal na yàlla tuub boo xam ne suñ ko dajale woon juróom ñaar fukki nit ñuy dund ci biir Madinatul Munawwara tuubam bi dana leen dugalaale kooku seet na wëcc ci bàkkaar loola la def nga xam ne ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit li ma lay wax ne nit ki du ñu àtte li ñuy nëbbu nit li muy àtte mooy lan li fay sallallahu alayhi wa sallam dafa benn xare benn saxaaba di xeex ak benn biir ko ñuy xeex di xeex ba xeex bi sori kooka dem ba sës ne ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah bam ne ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah saxaaba bi ray biñ ko rayee ñëw nekk li ko yóbbu yóbbu ñu xaw cee mer lool ne ko waaw da nga ko rey te wax ne la ilaha illallah muhammadu rasulullah mu ne ko da ko wax rek ngir muslu da ko wax rek ngir fay na dem na ba ñàkk pexe sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax da nga koo rey te fekk mu wax la ilaha illallah muhammadu rasulullah mu ne ko waaw rey naa ko fay mu ne ko ndax dugg nga ci biir xolam ba xam ne la muy wax dëgg la wala déet waaw mu ne ko ndax nan ngay defar bu ëllëgee baatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah di wax xool l'islam bi mu warmaalee nit doomu aadama bu ñëwee ne man daayira Tawfekh Haadi laa bokk ah loo leen di def ànd leen moom boole leen ko seen biir soo leen demee ba gis ne kat leneen nañ ci am loo xam ne bokku ca ngeen génnee ko seen liggéey continuer kenn mënu leen cee yedd parce que yéen liñ leen àtteloo du biir waaye nit a ngi ñëw sëñ tisbaar jot mu tayal nit ñi julli nii rek mu tayal a jàpp ne allahu akbar nit ñi julli mu julli te jàpp bi kan moo ko xam ku dul digganteem ak boromam nit mën naa ñëw mastow soo yëre jigéen ñëw jiite leen tisbaar yéen ñun jiite seen yéen ñëw da ngeen koy dem muur ndax xool jigéen la mu jigéen da ngeen ko defee yàqu de kenn liir maanaam yërloowu la nit li ñu nekk da biir xolam loola moom digganteem ak boromam waaye liñ la àtteloo mooy ñëw di feeñ kon yal nañu yàlla bëri dundal yal nañu yàlla def dëgg ay kii yàlla bu yàq la yàlla bu yàq la Iblis la mu waxoon yàlla wala uti lan na ko xoolal dëgg wala Iblis ku mag ci nit
daa waxante ak yàlla wax ju leer ne ko wala udillannahum dama leen di réeral danaa leen réeral te da ko waat wala umanniyannahum dama leen di mébétloo saa boo bëggee jóge jëm ci yàlla doon xale ah waaye ñaata at nga am 20 ans waaye tey jii tey at dama ko tànn saa boo bëggee jóge damay jàngi xam-xam ah waaye dafa naan saa su ne da lay dugal ci sa xol ne da ngaa war a gudd fan da lay mébétloo rek yàlla ko wax de wala udillannahum wala umanniyannahum dama lay mébétloo saa su ne damay dugal ci sa xol ne yow déewa boo da ngay gudd fan nga nekk ci loolu di fàtte yàlla ba koy tàbbi ci paxum dee te boobaa nag day fekk jëf yàlla ñu yàlla bëgg dimbali dama doon rek tàbbi soññe ne ndax jamono ji doy na waat su ma leen waxee ne xam naa barab boo xam ne man naam ay conseil barab boo xam ne mën naa jàpp ci sa loxo ba yóbbu la pour wan la leen nit day dem ba xolam lay tilim xam na barab boo xam ne ci Kër Moussa ji la ne boori kër ñoom sëñ Moustapha googu sëñ benn ko morgue boo xam ne ak morgue ku ko tudd sa xel war a dem ci dee jàkkaarloog barab boo xam ne nit ñi dañ fay jaay seen bopp nga xam ne nit ki bu jëlee taxi bi ñëw wala mu jël oto xam nga lu muy laaj morgue ba lay laaj ñoom ñoo ko laajal morgue bi laajal morgue bi dëgg laajal morgue bi nga laaj morgue bi xam ne ñëw léeg-léeg nga sol sa yére yi wàcc ci jakarta dugg def li ngay def bu heure bu la neex génn naa saa dóor ma foofu benn kaasu katawaat naan sa kaasu kata génn dem sa waat waxuma leen nag dama dégg barab daal dama naan ku ñëw ma jàpp sa loxo ba ne la mu ngi xal su ma liggéeyu foofu la addina bi toll nit ñi dafa mel ne la ñu def bàyyi luñ ci xel yàlla waaye nag du tee nag mbir ma xam ne woon mu nekk ba léegi yàlla leen yàlla gën a doole sàmm rek ba yàqu yàlla bu mu tàbbi ci yéen waaye bu leen naa ko góorgóorlu leen li ngeen man te yéen a ngi ci jihaat ndax yéen a ngi góorgóorlu di dindi ay doomu aadama yéen a ngi sosub daayira di ci dajale ay nit loolu bu leen ko xet ndax képp fi ne ku ci dugg lépp lu mu ci jàng ci xam-xam wala koo xam ne newoon na ci code bi di def aw safar bu gindee ko rek yéen ñëpp yàlla da leen di dugal ci yàlla doole Sayyidina Ali ibn Abi Talib yàlla éducation dafa waxoon ne ko la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khayrun laka min humrin na'am nga fexe ba benn jullit nga gindi ko rek moo gënal yàlla fuuf nga saraxe jur bu xonk bi ci adduna bi yëpp nga def ko ci yoonu yàlla gindi benn jullit da ko ci yàlla waa léegi boo réeralee benn jullit la allahu akbar boo réeralee benn jullit ku yàlla jox mbooloo mu doy ñu dina gontal ak a xëy te loo ca wax kenn du ko mooy war ngay jubal te bañ a mooy war nga leen a gindi ñoom ba ñu aw siraatal mustaqim te fexe ba ñuy jaamu xadiim bu wér a wér te wéy a wéy baalu ko mooy yowmal xiyaam daañu la wër ni cëg gi mbaam baa ñu naan la ak jaam yi nga yoroon joxe ko tey ngay bëgg a daw doo mën a daw mbooloo mi yëpp a jël a gaw xaw ma ci yow lu dul taxaw te jéema muy gàcce bu rëy kilifa day mooy ku fo ba noppi nag di tere ku fo su munu la tee nag kenn fo mu téye boppam bañ a fo kilifa day mooy kuy fo ba noppi nag di tere ku fo su munu la tee nag kenn fo mu téye boppam bañ a fo ku war a boole aw nitam di waar a kay ful seenu gëm defu ko far boolew nitam di soow a kay mooy a ka fo adduna bi yàqu na yaxeet ku yabu wut barab bu wéet te nekk fay jaamoo ko wéet te sooy koy mooy a ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi